asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram muy weeru tam xarit di weeru njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bés bi maa ngi sàkku njéggalu yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur ba du moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama day daw wërsëgam ni muy dawee dee kon teewul wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabee xaddis bi Abu Nuaym mu nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrubu min al mawt la adrakahu risquhu kama yadrukuhu al mawt rawahu Abu Nuaym. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h38 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett di so